dénk wérdu tijaan yi ndax trésor la pour ñi dund ak ñiy dee bon mu ngi noonu kon départ nañ ba egsi foofu xam nga kooku ramassé la boo xam ne pour vous permettre quand même de vous rappeler de certains questionnements waaw waxuma li ngeen bëgg rek ngeen laaj ko ndax xaw ma yëpp waaye nag ndànk-ndànk rek portrait boobu nag moom la waaja waxoon suma xarit ba bàyyi moomu bala ñoo egg ci ngay wax moom nee na dama ko doon wut di ko wut dama doon wut dara ba xëy nag gis ko waaw mu ne wa laqad raaytu min hada cheikhi indama raaytuhu albahra jalisan ala sarir wa raaytu shamsa taduusu al arda wa tastadillu bidduur wa tahmi bilxikmati man mosumaa gis boobu portrait mu ne ba ma gisee sëriñ boobu muy Cheikh Ibrahima Niass keroog laa ko gis ba ma ko gis naa géej gu toog ci kaw lal bahrul maarif yaay kaamil ci kaw lal te dara tooyut mu ne ci laa gis jant buy dëgg ci kaw suuf di nekk ci ron ker yi di dugg ci kër yi jant mu ne jant boo xam ne yónneewul ay ceeñeer mais xam-xam bu jëriñ lay yónnee yow mun ngaa bañ ceeñeeru jant bi egsi ci yow mu ne li bàyyi di joxe par force nga am ci mu ne ci laa njëkk a gisee ñaari xam-xam yi zaahir ak baatin di nit kuy wax mos nga dégg boobu wa raaytu l ilmayni insanan yatakallam insanan yatakallam mu ne ma gis mafatihu saadati kainatin fi nazrati bachar mboolem caabi texe yi toutes les clés du bonheur ma gis ko mu nekk ci xool ak nit kuy xool loolu xoolee rek nga texe ainsi de suite nag waaw ainsi de suite moomu nag laa ne moom lañ daje woon di bugg a laajante bu ñu neexee ci ay mbiram dundam wala liggéeyam mën na am nga dégg loo bëgg ku la ko confirmer tam aju ci Baay mbaa sax ci signal yu mbaa sax ci aas yëpp ci Baay la mbaa ci jumaa ji wala mu am loo dégg te gëmoo ko xëy na peut-être xëy na du noonu wala sax loolu daal ci laay yemale muqaddima bi pour jox jim parole bi su fekkee ne am ngeen ay laaj wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw yaa ngi benn ku am bindu kan léegi bi may jëkkee moo di maam El Hadj Abdoulaye Niass bon maam El Hadj Abdoulaye Niass ku fonkoon Cheikh Ibrahima Niass la te booba ci doomam yi duut ci mag ñu ne lim da taaw moo tax duut ci gënul ca nekk xale tam ñu ne caat bi la moo tax ban sirru irhaasaat la gisoon ci moom ba fonkoon ko fonkal gu mel noonu. waaw xam nga Saalum dinañuy wax ne jigéen ju nekk mën nga yaa bopp ci sa doom jigéen ju nekk mën nga yaa bopp ci sa doom ma ne mbasa baay ju nekk Mamady Abdoulaye d'abord du nit ku ordinaire sori na ko lool borom mi may la te itam borom mi këchu la te mooy baayam nettali nañ ñu demal ci muqaddimatu Kashful Albas ne bi Baay ganee àddina Maam Laaj dafa ñëw ci maam Astu Ñànq ne ko ndax am nga yaakaar ci sa doom ji mu ne ko waaw ah loo ko yaakaar mu nekk mu màgg am xam-xam am kii nangam ba nga fekkee ko mu ne ko man tam de loolu laa yaakaar ci moom comme nag maam alaaji moo daan ñaan yàlla ca Makka Medina Arafat Musdalifa Minan rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu duaa yàlla doom yu baax laa lay ñaan bu gisee doom ji ak diggante ajam nga ak waxtu woowu géej gi leer yi mu fi xuus càkkuteef yi mu fi sàkku ci yàlla
xëy na li ko fi yàlla woon te ñun sax ñun ñëpp ku nëbbu léeg-léeg yàlla woon la bichara boo xam day egg si nga gis ko kon nag waxantuma Maam Alaaji kon nag su ko fonkee ci boobu zahir jëm ci baatin moom kooku vraiment kooku tumurankewul ci zahir nag bàyyi xam nga moom dafa judd rek ñëpp ko fonk dafa rafet quoi rafet bind loolu nag nangul ko bu pare am xel nangu jàng di def muzaakara ba ca àll ba pël ba naan ko yaa bëri wax pël bi man su ma ko gisoon booba te ma nekk fa dama naan ko kii li mu weex su paree boo départ fi ba Makka mën ngaa dem ci turam ndax am na ku aji ci portele bàyyi am na benn yoruba trafiquant kooku lu nit ku leer jógee Cotonou ak oto bu amul benn pièce kayitu suukar amu ko def photo bàyyi taf ko nii jigéen bi fu mu egg ci check point yi rek bu ñu ko laajee mu ne du wax di waa jàpp na dafal bàyyi ko mu dem kon nag Maam Alaaji yaakaaral na doomam gis na lu dëggal yaakaar yi gunge na ko ak sentiment am mais nag Maam Alaaji du yàq doom fonkoon na ko mais gaw ma parce que benn bés la yéex a taxanil ko lu mu jaaroo dafa gëdd bàyyi xas ko ba bàyyi dafa tiit dem ci guddi gi taxani indil ko mu door a kontaan ñaanal ko. ok léegi bi ci topp moo di su ma waxee ba ci kanam nag ku bëgg laaj boo wax su ko defee nga yëkkati sa loxo ñu yor la micro bi nga wax bu ngeen doyloo yi itam ba léegi ñu dem ci ba ci kanam ngeen jël léegi yaayam maam Astu Jànq looñu ci ba mën a looñu ci nga waxtaanal ci maam Astu Jànq dara ndax dégg nañ ci benn alim wala mu doon wax ne bi nga xamee ne ëmb na Cheikh Ibrahima Niass am na lu ñëwoon weer wi daanu ci néegam ndax loolu wér na wala. waaw parce que li tax ma foog ne géwénti googu wér na ma ne li tax ma mun a gëm géwént googu d'abord géwént ak umatu bi ñoo ànd te itam maam Astu saalihatu uxtu saalihiina wa zawjatu saalih waaw jigéen ju yiw la woon te nijaayam kenn rawu ko ci réew mi dégg nga te Maam Alaaji borom këram alors kon nag bu géwént itam yonent moo ne woon dahabati nubuwatu walam yabqa illa al mubashiraat nubuwa moom dem na mais mubashiraat yi les bonnes nouvelles yàlla jox nit la ñu ne ko mooy la mu ne ruya saaliha yaraaha rajulu aw turaalahu mooy géwént gu baax nga gis ko luñ gisal la ko ñu ne nag maam Astu géwént na weer wi daanu ci koom waaw ba mu amee juróom-ñeenti weer yàlla indi bàyyi masdar bi xabaar bi jógee ci luñ bind mooy tabaa bu njëkk ci Kaashiful Albaas te buñ moolaat yi sax mang ci suñu yàllu siise moo ko bind bu suñ ko muraaja kon nag géwéntu googu mu bashiratu la te jamono firi na ko jërëjëf baayam moo ko jàngal muy Cheikh Alaaji Abdullah léegi ban diir ci la jàng alxuraanul karim ba mokkal ko ba mel ci nim ci mel surtout bi mu nekkee mag ci dër ci tafsirul quran waaw remarque sama gëstu jëmul ci xam ñaata at ci la mokkal alxuraan mais nag ku ko laaj da nga ko xam mais nag teel naa mokkal te mokkalam maanaam xam nga bu dee ci dëkku arab yi bu ñuy seet mokkal nga dañ lay cax ay aaya ki ay saar ñun ci pays Maam Alaaji da ngay toog tari ci kanam ñi mokkal Baay nag moom yemul ci loolu dafa teggale temps boo xam ne day baagante rek timis ba wan naa si rek ci wetu njël ñëpp di ko dégg waaw ñëpp di ko dégg kon nag teel naa mokkal ñaata at la xaw ma ko mais cax nga ma dinaa ko génne bu soobee yàlla mais nag li am solo mooy mokkal na ko te tas na ko waaw firi nag mooy firi alxuraan xam nga moom mooy maanaam escalier bu mujj bi ci kuy jàng ñun sax ci taqliidu kër Maam Alaaji ak école Baay ñi jàng daanaka ba liñ daan wax dajal ak mu timmaat ñoom la ñuy firi alxuraan
xam nga ki ñuy firil daanaka mën naa firi su doon liir mais firi dafa am lu bokkut ak li ngay liir ci téere yi dégg ngeen firi bàyyi alors kon nag Maam Alaaji ba mu demee ba egg ci mel noonu ci firi alxuraan moom bàyyi kon mu ne ba egg ci firi noonu firi ci alxuraan c'est que dafa jàng yàlla may ko mu am xam-xam mu déglu Maam Alaaji ba pare nag am maraaji yoo xam ne mës ta tàggoog ñoom gis nga xam-xam amul neexal yàlla daf lay dimbale mais lim lay gën a dimbale mooy nga nangoo jàng mu may la loo jàng doo ko fàtte am naa ci ay preuve benn bàyyi bés maa ngi doon xaw a yéemu ci zakiraam ni muy jàppee xam-xam ndax dafa ne Assane Cissé étudiant deuxième année xam nga mi ngi ci doole xelam ci Xaayara ñëw vacances Kabir Faye kooku ci xamul xamoo ko mais du fàtte dara daanaka bàyyi na leen utal leen masala sàngam ci miyaarul wan charisi muy téere bu mu jege ñaar fukki xaaj ci mbindam faas mu yàgg moomu tab al xajariya ñaari fan ñett gisuñ ko yi ñëw nag ne mu ne yéen de waay man de téere boobu gëj naa ci ëpp na fanweeri at waaye te ngeen dellu seet jus u sàngam ci xat sàngam ca suuf jus u sàngam ci xat page sàngam ca suuf ñu dem jus ba génne ko ubbi page ba fekk ci suuf baa ngi bind xiif taxawal fii xool mbir maa ngi fii may xaw a yéemu nag bàyyi na ma waaye doomu waroon ngaa xam sama bàyyi lu mu jàmm du ko fàtte te mu ne kat moom téere bu mu am bala koo denc jàng ko minal alifi ilal yaa du juqati door koo denc te lu mu xam du ko fàtte waaw kon nag maanaam ku nekk ci fu ñuy jàngee sa bàyyi di min akabiril awliya yi nga nekk projet li nga nekk tey ñu dugal la ci xam-xam amoo beneen métier jubóog sa bàyyi nekk ci peggam moom kay xanaa su passé wul fii kay mooy njaaxal loolu liñ ci jëriñu mooy ku bëgg xam-xam il faut nga bëgg ku am xam-xam foog nga roy ko foog nga xam ne lu ñuy sonn la Mbaye daan na wax ne am na ñu gaawantoon di takk mu ne alim sàngam ca Mauritanie nee na xam-xam ña ngi ko rendi ca luppi jonk ma ya boo gaawee takk rek doo am xam-xam. ok léegi aj yi nga xam ne def na ko moom Cheikh Ibrahima Niass ci ajam yu mujj yi am na ñaan yu bëri yu nit ñi di faral di def moom dafa leen ko bàyyee di jàng alxuraan ndax loolu nit mën na ko roy ci moom wala xusuusiyee la ci moom. voilà defe naa ne il faut ñu corriger laaj gi gis nga bàyyi maanaam jàng alxuraan du ne daf koo beesal ci ajam yooyu déedéet xam nga moom naka jekk wax naa ne day jàng subu ci bés di ko tari ci guddi naka jekk noonu la meloon itam ajam yëpp mais surtout aj googu ñuy wax bisaat dafa bari lu mu doon jàng di wër waaye est-ce que duul maanaam subu bi mu doon tari moom la faf doon tari ci jàkka ji xam nga mën naa am est-ce que bi mu daan jàng est-ce que xatul ndax dajee rabita bi mu faf ko jàng ci mokkalam ci jàkka ji waaye nag maanaam bàyyiwul nit ñaan yi déedéet waa ji ko observé moom moo ko déggee noonu am mag la ci soodiyéene yi mu ne kim dandal waay ndaw bokkut ak mag wañ ne ko mu ne ko kii nga gis muy jàng alxuraan rek même buy wër kon moom topp na ko xanaa buy xaar julli ajam gu njëkk ga nim ñu sonalee moo jaa luy sonal c'est que boobu dafa fekk Ibnu Waya ba yàq réew ma sosal tijaan yi yàq seen der bind téere bu mu tuddee mustahal xaarifin jaani di cee weddi loo yàlla Cheikh Ahmad Tijaan yi nga xam loolu vraiment mooy kuy wax loo neex rek ak ku sa tariqa doon laa ilaaha illallaah yow mais moom affaire am dinañ ci waxtaan Ibnu Waya ba incha allah loolu waa ji moo ko gisee noonu mais bàyyi naka jekk ma ngay ñaan moom sax ràbb na ak ñaan gu bokkut ak ñaan yi ci téere aji yi ma ngi ko tàbbee ci Arafat nusxa bi mu ci amoon maalam tijaanee ko bi nag loxoom ndax moo ko fekkee Hadj Abdoulaye ma baaxee ko ci benn aj Arafat mu ne ma jox ko ci laa ko koy gisee ba léegi parce que bàyyi noonu na jikkoy buur kan mooy ituuni bii astaxlisu li nafsi indil ma jagoo ko buur mooy kilifa rek waaye naqari wu ma de fekk na jàng naa ko bu yàgg te boobu itam lu baax rek la cay def
jazakallahu xeyr kon nag noonu la jarut kenn di ko roy ci dara roy ko ci ñoom ñaar di jàng ñaan yi ak di jàng alquran ak sax soo mënee rabb ay ñaan rabb ko ndax barab bu foor la waaw léegi moom Cheikh Ibrahima Niass nekkoon shaayir bu mag wéykat ci bindu arab shaayiran muflixan léegi ci baayam la jàngee woy wala moom bi mu tàmbalee woy rek dafa nekk fatu ci moom waaw gis nga woy nag moom même les poètes ak les critiques ci langue arabe ci wax arabe dañuy wax ne yuladu shaa'iru shaa'iran yuladu shaa'iru shaa'iran dafa mel ni poète dafay judd rek nekk poète liñ ci jublu mooy jikkoy woy ku mu nekk ci yow istiadaat bi ci nekk foog da ngay boo jéemee woy da nga koy mun nit dana nekk géej mbambulaan ci xam-xam te du mën a woy benn béyti am nañ ñun ay misaal Baye Amadou Thiam Abdou Njàmbe mi ñu doon laaj barki démb Baye Amadou Thiam du woy du def benn béyti gis naa ci doom maam laaj ñu du woy te ñëpp am xam-xam doomi bàyyi xoolal Lamine fi daa woy aaj bi lay du woy c'est ça sëñ Aliou gis ma ay woyam Baye Cheikh Omar gis ma ay woyam Baye laaj ma Abdou mun naa woy affaire maanaam kii la way tab la ci shaa'ir waaye nag maam alaaji yee ko jàngale way mun naa tontu wi parce que moo ko jàngal shu'araa wu sitta moo ko jàngal balaaga moo ko jàngal maqaamaatul Hariri maanaam jàng na ko ci kanamam te yooyu mooy masaal yi nga xam ne boo ko xasee xam way daf lay yomb ndax fekk na nga miin way te bàyyi dafa caa géeju ba pare nag dawaayunul arab man de lu mu ci xamut xaw ma ko ndax Alaaji Abdoulaye moo ma ci nettali moom Lapoteo nee na ma dañoo dem atam bala bàyyi yónnee Pakistan ñun dañoo dem Riyad ànd ak yenn membre rabita yuñ tànn pour ñu ndokkeel Faysal ba mu jëlee nguur ga mu ne bañ fa nekkee nag benn sëriñ invité ñu Cheikh Abdoul Aziz Ben Baz olama yu di reer ci taabalam mu ne nag am ku dëkk Beyrouth ku cosaanoo Palestine ku mokkal lu bari di wax nag ay bayti yoo xam ne waa Najd région bi ñu nekkoon dafa am taarix ci wax yaaram ak woy ak bëgg ak yooyu ñi nga dégg yëpp Umru Xays ñëpp foofu lañ dëkkoon ci xas yi mu ne waa ji commencé nag mel ni koy jaay yu amul daal di wax ba aj ne ma bàyyi dal di nangu wax ja Cheikh Ibrahim nangu wax ja mu ne ma baraam man sax damaa jommi keroog man sax mooy li ma miin bàyyi loolu ci jublu mu ne boobee mu jëlee wax ja bana reer ba jeex bana shaay ba jeex bàyyi amee wax ja te mboolem bayt yi réewaay yëpp sooraaw yu dëkk Najd la génnul Najd mi ngi mel nga ne Youssou Ndour ne nangam xam xaar mbay ne nangam rek ba jeexal ko ba ci Badara Mbay xam nga xam-xam la ñun sa doom yi koy gisoon rek mokkal na loolu mais ci woykati Sénégal maa la sëf waaw alors kon nag Baye waaye Maam Alaaji jàngal na ko encouragé na ko Maam Alaaji xëy na bu woyee bëriwul daal woy na Cheikh Ma Tijani daan nañ ko jàng sax ci wasifa ci zawiyaam bi ya Cheikhna Ahmad Tijani maskana waaw kon daal Baye moom ci sëriñam moo ko dugal ci ëdëb Baye am tabiatu shaa'ir woy lool nag woy na mën naa woy man wax naa leen keroog ne Baye test bi ma mujj a defal ci diwaanam damaa daanu dama doon jàng ba egsi ci benn ibaara li raqiqi l muharrari raqiq mooy jaam ci arab muharrar mooy kuñ libéré mu ne ma luy raqiqul muharrar mi ngi soo ni ko man maa ngi liir ma ne ko mooy jaam buñ goreel mu ne ma safaan bala nag mooy jaam bu ak njaamam dara raxu ko njaam guñ goreel njaam pur njaam gu am pureté mu ne noonu la bugg a mel moom diggante mag yonent bi ma ne ko jërëjëf waaw moo dem mu binduloon benn lettre olof yi la ma wax rek man ma rédigé ko ñëw mu ngi nekk ci oto bi waaj dem Kaolack foofu la ko doon signé jàng boobu ne ma daa yàq nga nag ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin xam nga yëpp c'est des détails quoi baax na kon nag waaye bisimilah. ok Abdou Thiam. ñëwal ndax micro yi waaw waaw.
asalaamaaleykum oustaz ñoo ngi lay nuyu. salaamaaleykum toogal fi nga toogoon waaye wala da nga bëgg a jege kii bi waaw bismillah bay daal maanaam man dama préparé woon ay laaj yu bëri. waaw commencé ci benn bi rek depuis daaw laa ko commencé woon waaye daanaka yëpp tontu nga ko ci sa commencement wax bi. muy kéemaan encore. 75 laaj la woon waaye yëpp pare na daal alhamdulilah. ñaata laaj la woon. 75 kay. waaye ñaar rek laa ciy jukki. waaw maanaam. ñun ñëpp dañuy déglu ci gàmmukat yi ñuy wax benn xis sa naan bàyyi bi mu demee màkk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sawxu jàpp ko mu génne ne naan yonent bi boo génnewoon sa loxo bi ma foon dey danaa jël mooy ne rabbi habli masa sa jismin li taaxa baada tax bi li kaffihi mi itaali te gis nañ ni bay boobu bi koy bàyyi di woy boobu demagul màkk bëggoon nag ak leeral foofu boobu la waaw beneen bi tamit ma bëgg ku ma leeralal xayaati rumusun kullaha wa isaaratun tufassiru mahma zalika al qabru bu osiya asalaamaaleykum bon waaw jërëjëf Abdou Thiam comme jërëjëf Jim waa rabbi habli masasa jismi li taaha waaw xam nga loolu mi ngi nekk ci laamiya bi nuurul basar fii madxi sayidul bachar man ma ne fii siirat sayidul bachar benn la boobu bay ajeegul mooy yim doon mébét bokk na ci ziyaara ak lii ak lii ak lii njëkku ci imam Busayri ajam gu xumb googu ci Hamsiya taxul demul Makka mais dafa aj ci xelam boobu bay demagul da yem doon ñaan yépp ku fekkee ajam mi gis nga ne yàlla may na ko ko kon nag bu fekkee ne bayti boobu rek mooy sukkandiku boobu bay bi mu koy ñaan yàlla ne yàlla nag ma may ma laal yaramu yoon ci al Muhammad mi nga tuddee taaha ci dundam yàlla may ma ko avant ñu daje àlaxira kooku itteem jama doon wax feeñ na ci ñaareel ba maqaamaam feeñ na ci parce que am na doléance yoo xam ne ku ca tollut xam nga doo ko laaj xam nga boo demoon fi ne banque ba nii ñiy leb am ñoo xam ne duñ leb mukk lu ëpp 10 000 parce que xam ne bu weer dee duñ ko mën a fay ñi ñëw di lab milliard c'est que dañuy am opération milliard mu ne yàlla nag ma may ma laal yaramu yoon ci Muhammad waxu ko yàlla nag may ma xam ko waxu ko parce que xam na ko ba egg ci neenoon ka ko doon laaj wala la ko doon laaj bam ko ne ndax da ngay gis yónnent ci yàlla Muhammad jaxratan ci lu dul nelaw comme yenn góor ñi tam ne ko loolu yaakaar naa ko ci yàlla waaye nag xam naa ko bëgg ko xam ak bëgg koo xam ne su ma jotoon jamonoom ànd ak moom ñaar ñooñu moom mënuñoo yokk alors boobu xam nga ñaanu ko yàlla ndax am na ko xam na ñaan na ko mu saxal ko alors kon nag loolu ak karaama la doon ñaan yàlla am na nag ku ànd ak moom bokk ak moom aj jaar ak moom Faas mi ngi tudd Abdourahman Sarr du taalubeem Tijaan la mais taalube sëñ Mansour la woon moom de bi mu ñëwee temps yooyu yëpp fu ñu daje day nettali ne ci Faas moom bàyyi laal na loxo Cheikh jox ko mu laal loxo Cheikh moom loolu wàññi moo ko am waaw xam nga nag ñu ne alxaafizu xujjatun ala man lam yaxfaz ci ilmul xadis wal musbitu muqaddamun ala naafi nee na ki mokkal atte bi moom la ñuy jox parole que ki ko mokkaloon nee na ñaari nit itam bu kii di saxal kii di dàq kii saxal moom la ñuy jox parce que dàq lu jafe la mais fële nag moom man bàyyi lu mu amul ci yonent xëy na moo may jaaxal mais lu mu ci am moom jaaxal ndax dafay dem di dem ba pour ñu gën koo xam moo ne woon walaw sawaru nii suñ ma portrait woon fil xaqiqati ci dëgg pas ci suura nii rek lam yaraw ñi ma foto duñ gis wala nit ñi duñ gis si waa shaxsi mahbubin lu mooy jëmmi kuñ sopp koo xam ne bii ci moom atamattau laay bànneexu man kon nag mooy yonantu suñ ma foto woon ci dëgg-dëggal pas ci nii rek kon bu photo bi génnee duñ gis Ibrahim Muhammad la ñuy gis pour wane ne rek moom lay dund moom laa bëgg moom laa xam moom lay jàngale ci moom lay yëngatu ci moom lay dal fa huwa akli wa sharabi wa diini wa janaani wa unsi wa kanzi wa amini wa amaani wax ju leer la te yàgg na ci koosi la moo jiitu loolu
bon mu des benn bi bayti boobu nag xayaat yi d'abord dinaa nañ ma ànd rek nañ dëgër rek ñun ñëpp nañ nekk Junayd tey Junayd moom la gaa ñëpp xaal mu ne këj te mooy imaamu Taifa ba mu demee ba jub këram nag rek commencé ming ki ma ànd na ko yow mu foogoon ne yëgoo dara mu ne ko déet waa ji wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaabi montagne yi nga gis yàlla nee na yaa ngi gis ne montagne bu toog la te ma ngay wër niir yi waaw muñ leen rek waay man sànq xawoon ngeen ma yóbbu waaye ñëwoon na est-ce que bon ba bàyyi leen ko rek moom xam na ni muy def léegi xayaati rumuusun nga wax foofu laa njëkk a commencé jim foofu laa njëkk a commencé waaw kii maa ngi waaw dem yow dama bëgg nga noté xam nga xayaati daf ne xayaati ya loolu la bàyyi mujj bind xayaati la njëkkoon a bind rumuusun mujj gi mu ne xayaati ya ramzun kulluha wa isharatun xayaati di mufrad ramzun di mufrad fii nag xayaati di mufrad rumuusun di jamu lii ma jox leen xisaam ndax comme ñi ngi tasjil te ci dundu bàyyi la bokk 1952 defe naa dafa jógee Màkka jaar Beyrouth xamante fa ak ay nit ñu baax bokk nañ ca Cheikh Shafiq Yamout ak na docteur Omar Farouk professeur Yamout am na sax téere yu bëri yu mayoon bàyyi Farouk nag professeur d'université la maanaam agrégé mais dafa bugg bàyyi ne nag bàyyi na ko yónnee photo daf koo bugg a nashru bàyyi yónnee ko photo bi waaye nag bind ci bayt yooyu ci xalim ak encre bayt yi moo doon lan mooy yi ngeen gis ci photo ya nii fa suratu ibrahima tubqi aw tabqa tazakkura ida aba lil mawla al ali wa tafakkura mata dafanuuni fi turabi taxaddasu laqad kaana yanwi lxayra law kaana muxsira waaw ak ban wa kuntu ndala la boobu moo ca mujj xayaati rumuusun booba ba muy yónni ci mbindam loxoom kulluha wa isharatun tufassaru mahma dalika alqabru bu'sira wa kuntu xurufan aliyatin wa asturan nekku ca woon ca nusxa ba dem waa ji nag bindaat ñu ne bind ci kaw photo ak encre buñ koy tiire daf fi indi sikk techniquement léegi na ngeen bind ci suuf photo bi wala ci pegg bi nii daal di def benn croquis defe naa maa ngi ko denc léegi nag bàyyi profité ci soppi rumuusun soppi ko ramzun xayaati mu toppi ko xayaatiya xam nga benn la alors nag daal ci yokk bayti ba ca desoon nag wa kuntu xurufan aliyatin wa asturan fa waqaaha shaxsi mataqama muzhara lan la loolu dafa ne portele Ibrahim bii portele waxut baatin portele bii ma yónnee nii dana fi bàyyi fàttaliku waxtu wu delloo ca boromam waxtu wu faatoo lay wax li tax ma di ko wax dinaa leen ko wax léegi te dina indi itam xalaat waaye kii nangam comme ni ñuy def nii ñun xaaruñ portele buñ photo portele dëgg-dëggam ci li ñuy waxtaan mu ne waxtu wu ma faatoo moo tax nga xam ne aaba gi maanaam maatale ci jublu tuuf fi mu ne bu waxtu wu ma suulee ci suuf maanaam ci bàmmeel te xaddasu foog ñu waxtaane laqad kaana yanwi xayra ku bëgg lu baax a ngi nii law kaana muqassiran la bindoon ndax mooy maanaam mi mu bëgg a wax même bu gàttañ loo sax àggut ca fa mu bëggoon itam ku bëggoon ku baax a ngi nii ku bëggoon lu baax a ngi nii lu mu def ci lu baax def na ko lu mu deful yéene na ko waaye mais nag ñu mu indi pour wasnu ba muqsiran parce que mufa'ilan ak mufilan sorewuñ mu ne sama dund bi yépp junj la symbole la buy junj dara junj ba nag du fireeku kenn du ko xam fekk xabru ba tasaaroowul bañ dekki ida bu'sira ma fi lqubur loolu la ci jublu mahma dalika alxabru bu'sira ma alqubur allati tubasar waaw bés buñ dekkee ku ma xamutoon xam ma loolu sëriñam wax na ko
Cheikh Tidiane nee na bés penc ni tey woo mu naa di mooy woote ne ki leen daan tëbb ngi nii te xamu leen ko ñu joxoñ muy Cheikh waaw seet leen ko rek bon mu ne nag wa kuntu nekkoon naa man munuma koo taawil mais baat yi dina ko firi bu wér wa kuntu nekkoon naa man jëmmi jamono Ibrahim xurufan di ay xaraf j'ai été quelques lettres wa asturan nekkoon naa ay bind yu matul fukk nga déjà lii rek benn ñaar ñett ñeent juróom lii astur la fekk mutul fukk rek astur su ma tee fukk sutur la ndax jamul xilla xayaati li ma mu kon wa kuntu xurufan aliyatin wa asturan nekkoon naa ay xaraf mais pas xaraf yi xurufan aliyatan du xaraf yi fii xaraf yi kaw la dina ci ñëw nekkoon naa ay ligne yooyee nag xaraf ñu boole muy ay ligne fa waqaaxaa te jëmmal ko signé ko shaxsi sama jëmm ji mata xaama waxtu wa jëmm ja taxawee musaran luñ feeñal parce que dafa nëbbu woon ci forme ay xaraf yuñ bind muy ay satru bi sama jëmm ji ñëwee nag loolee xaraf ya namoon suma jëmm ji la alors bul ma laaj bul ma wax waaw bismillah ñaari laaj waaw léegi laaj bi borom daf ko bind yónnee ko fii nee na njëlbeenu faydu ci Kaolack ak ci Kossy la bëgg nga waxtaanal ci tuuti. comment naka awa ilal faydu